tubaarkàlla su ko defee rek ñu daal di jëlaat beneen auditeur ci 88 628 19 05 88 628 81 08 mbokk yi niñ ko waxee rek aw xaad yi ñu ngi noonu o seete biddiw Samsu kooku dimanche la moom dañ naan lépp loo ci bëgg a def ci dugg ci këri buur yi wala ci këri àttekat yi wala sax luy yéwénal daloo lu bees oto la wala kër la wala sax ay yére yu bees la wala ab sanc la dimanche man na ko tey bu yàlla dogalan nga tabax sa kër ba mu rafet nga war a sanc man nga dàkk bisub dimanche su boobaa bu fekkente ne génne nga bisub dimanche ci 7h jàpp 8h sance nga ko xam naa miinuñoo sance fajar nag moom miinuñu ko waaye bu yàlla dogalee sa bagage mën a agsi wala lenn ci sa bagage mën a agsi diggante 7h 8h ci dimanche ji kooku dafa nekk saadu la nekk saadu waxtu wu leer la kooku dana baax lool. am na ñooñu itam nag dañuy jàpp ne comme dimanche saatul ula bi rek biddiw bu leer moo am dimanche bi yëpp mën na sanc dimanche bi yëpp mënees na cee daloo dimanche bi yëpp mënees na cee seeti buur dimanche bi yëpp mënees na cee maslaa lépp loo bëgg a maslaa ndax lan li biddiw bi njëkk a aaye moo tax ñu jàpp ne kon dimanche bi yëpp rek wala bal na lépp dana leer maanaam bis bi yëpp dana leer